dëkk bi dëgg na ci man de dëkk bi dëgg na ci man léegi yow man may ma damaa bëgg nga may ma maanaam lii Sénégal laa bëgg àdduna wërngal këpp seede ni man Diagne Nar maa la fekk fii ci àll bi ne la may ma xaalis luxus ko nga may ma ko acca bismillah gars yi ñoo ko déggandoo ko yoro Moussa ngi noonu maa ko ñaan lii de ngeer la xaaral ma zoom ko nii loxo yi ngeen gis ne yorul dara dugalul sul gis nga loxo bi nii la yorul dara ñoo ko gisandoo mbokk yi yoro Moussa Sow borom jinne yi ginnaaw yéen sénégalais yi bi ngeen ko gëjee gis laay lay ngeer da nga dagg ngeer de laa gis man ngeer sëñ bi ay ngeer ay wat nii de sëñ bi loolu ay ngeer la de laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa ilaaha illallah lii moom leer na ñëpp allahu akbar sëñ bi lii tegal ma ko ci suuf tegal ma nii ma xool seet sëñ bi da nga may may lii mën naa ko jëfandikoo du def dara allah les 40 ngi nii de dégg nga 25 ngi nii 30 35 40 45 50 muy sëñ bi lii jërë ngeen jëf mbokk yi xaritu internet du Trace 221 TV mbokk yi tey nag gis ngeen ñu ngi ci weeru koor ñu déplacé wu ñëwaat encore une fois Mbour ci seet si nag xam ngeen ko parce que ñëwoon nañ fi ci jamonoy Coupe d'Afrique des Nations mu amoon ay révélations yi mu defoon et vous vous souvenez moom mooy le seul marabout bu nekkoon ci dëkk bi boo xam ni kenn baaru ko au contraire ay tiktokeur lañ doon def ay vidéo di ko remercier am sax ñoo xam ne dañoo laaj numéro parce que sëriñ la boo xam ne dafa discret yoro Moussa lay wuyoo borom jinne yi nag bu ñu ko waxee moom mooy ko xam ni ay jinneem dañu ko déggal tey nag ñu nekk ci àll bi nga xam ne man mi fi ñëw sax man personnellement xaw ma fi fan la donc sëriñ bi maa ngi lay nuyu yoro Moussa bàyyi la nga nuyu xarit yi nga xam ne ñu ngi lay suivre tey ci Trace 221. sëñ bi fii de xanaa soriwul àll kaañ fii moom fan la fii moom ay bagage la moom ay bagage la moom tey waxtaan bi damaa bëgg ñu teg ko ci wàllum jinne ak rab sëñ bi jinne ak rab tey boo ma doon définiral jinne ak rab nit jinne topp ko wala nit ñu ne ay raba ko topp mu koy yàqal ci àddunaam tey lan nga ma mën a définir wàllum jinne ak rab. rab moo leen di jàpp rab moo leen di jàpp ndax bu dee bu góor rab bu jigéen moo koy topp bu dee bu jigéen rab bu góor moo koy mais rab nag bi lee dàpp moo gën a bon am na ñoo xam ne dañuy gis rab bu doon jege parce que loolu seen yaay lay doon maanaam seen yaay ñooy am mbootaay yoo xam ne mbootaay dëgër lañ seen yaay génn àdduna rab ñoom ko tuddee wala seen yaay sori leen ñu sorente wala seen yaay xam ne dem ba feebar rab ñu dugg kooku yàqal ko bu ko defee bu deful ndànk day yaakaar ne liggéey la waaye fekk rab amul lu mënta yàq ci àdduna léegi su yaakaar muy tas rab a koy def soo ko dem jënd say mbir sotti lépp rab a koy def waaw moo tax rab dafa garaaw la jinne dafa bëri ay sëriñ yuy wax naan man maay diw borom jinne yi nangam borom jinne yi te jinne dëgg nga yor ko foo ko yónni mu demal la loo ko digal mu def ko fekkee naa si say kiraama wala say xar baax ba tàyyi ngay def ay gestes yoo xam ne daf lay leer ni lii am na lu mu laale ak jinne sëriñ yoro Moussa borom jinne yi te yaa ngi koy dëggal ba léegi kenn yaa ngi ay jinne wala. waaw moom jinne ba léegi nii jinne bu la xasee ba dugg jinne boo xam ne waxuma la jinne boo jàng jinne boo xam ne dafa topp ci xale bu la xasee ba dugg du la bàyyi ba koroog ngay sàngoo suuf te dinaa la jinne bu nekkee yow da lay wax at yi ngay dund parce que moom lu suba xam na. yow jinne yi nga nekkal ni wax nañ la at yi ngay dund. yàgg na xam naa ba nat lay dee. déedéet kay sëñ bi. borom wan na ma lool jinne jaar ci jinne yi. yow xam nga at bi ngay génn àdduna. te tiitoo ci defoo ci dara. defuma dara parce que man bu ma nekkee xale damaa dofoon. loolu lu ko def rab yi la wala jinne yi. jinne yoo koy def parce que jinne. waaw doomu aadama moo ko ëpp
moo ko ëpp fort waaw waaye jinne li ko yàlla may ko kenn parce que boo xoolee jinne ñu ko demee dégg naan yor naa jinne di ñëw di def ay kii te yow amul benn geste booy def boo xam ne nit nga xam ne yor naa jinne rek ci turu làmmiñ yor naa jinne boo ko yoree da ngay def boo defee nit ñi gis man nag tey wax dëgg yàlla amul preuve yi ma def. waaw yow mais yow nag ñi ngi wax naan est-ce que jinne yi demuñ bala fi parce que yow daan nga dem ci télé yi dem ci site internet yi di wane ni yor nga jinne ba Sénégal ñëpp xam ne yor nga jinne maanaam daan nga toog ci plateau sax ñu ne la luxusi xaalis nga luxus xaalis loolu gën nga kaa def baat jinne yi dañoo dem. non demuñu. loolu yaa ngi koy mën ba léegi luxus. waaw man maa pose waaye jinne yi demuñu ñu ngi ci ba léegi. sëñ bi ma ne yow yaa ngi mën luxus ba léegi jinne yi ñi nga ànd ak yow ba léegi. ba tey jii waaye nag man su may luxus. waaw luxusuma pour nit dem jëli fële 1 million wala 2 millions wala 20 millions ne ma defal ma lii dugalal ma ko man defuma loolu. kon man Diagne Niar bu mu indi woon 2 millions ne la luxusal ma ko defal ma ko 4 millions doo ko def. du ma ko def waaye nag su fekkee neex na ma wala yow Diagne Niar yow mi nga doy ma wala ma bëgg laa may su ma neexee ma rocc li. waaw sëñ bi léegi may man dëkk bi dëgg na ci man de dëkk bi dëgg na ci man léegi yow man may ma damaa bëgg nga may ma maanaam lii Sénégal laa bëgg àdduna wërngal këpp seede ni man Diagne Niar maa la fekk fii ci àll bi ne la may ma xaalis luxus ko nga may ma ko. acca bismillah gars yi ñoo ko déggandoo kon yoro Moussa ngi noonu maa ko ñaan lii de ngeer la xaaral ma sum ko nii loxo yi ngeen gis ne yorul dara dugalul sul gis nga loxo bi nii la yorul dara ñoo ko gisandoo mbokk yi yoro Moussa Sow borom jinne yi ginnaaw yéen sénégalais yi bi ngeen ko gëjee gis yaay lay ngeer da nga dagg ngeer da laa gis man ngeer sëñ bi ay ngeer ay wat nii de sëñ bi loolu ay ngeer la de laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa léegi lii moom leer na ñëpp allahu akbar sëñ bi lii tegal ma ko ci suuf tegal ma nii ma xool seet sëñ bi da nga may may lii mën naa ko jëfandikoo du def dara allah les 40 ngi nii de dégg nga 25 ngi nii 30 35 40 45 50 mooy sëñ bi lii waaye sëñ bi lii du tey nga ko def li yàgg nga toog ci ay plateau télévision di ko def teel ma ni xaalis moom la donte mën nga ko may teel ma rek teel micro bi léegi Yoro Moussa Sow lii nga fi def nii lii lan la xam-xam la wala lu la jinne yi permettre ngay def. waaw lii nee naa ba may nekk xale dama affaire yi feeñ ba may nekk xale dama affaire yi feeñ dof naa gumba naa fi lu nekk dal na ma man demoon naa ba pour ma génnoon dem liggéey sa morom su ma génne ñoom may ko ci war na ay mbiri garaaw ma tourné waat après ci lañ ma sonal may waaye bi am ay problème yi ma doon dund man ak yàlla dong ko xam dama dee nag ba nga xam ne bi dof yàlla ci laa dox fii ba Tëngéej xam nañ li ma lay wax maanaam mbuur gii nga doxee ba Tëngéej waaw di mbuur laa doxee ba Tëngéej xaw ma sa lu ma yóbbu ba premièrement armée dangu laa njëkk a fanaan li ma jaawale dof diggantaan ma génn am na nag benn waaye yor boo xam ne ma tudd comme ma foroon nag yóbbu ma si baraaj ma dem ba ci laa xibale ko feeñ ma fa won ma lu bari ma toog di liggéey ci laa ñëwee nag ñu ngi si waat avant ma ñëw si dem naa ba Mali suñu dëkk demaat ba Guinée dem Casamance wàcc si Gambie ci laa ñuy dëkk te luxus xaalis bii ngay def amoo ci moment heure bu la neexee ñu jinne yi permettre nañ la nga luxus xaalis yow man su ma neexee yaay luxus damay luxus waaye nag comme ni ma lay wax rek luxus ñu bëri dañuy jàpp ne luxus da nga ñëw luxus yi jox ko nit ki mën a jàpp loolu amul luxus xaalis la jinne bi la koy indi su la ko jinne bi indilee boo waxtaanee bu d'accord bu ko indee jeex na mais nag jinne bi si kaw condition yow yaa xam sa sarax yi nga koy defal ok comprendre nga mu mel ni ñaan rek comme tey nga ne ma ñaanal ma ñaan bi may la waaye nañ génne saraxu nangam bi ma defal la waaye man su ma ko génnee man maa xam sarax yi may génne loolu yow kenn newul man maa koy def sama sarax waaw dégg nga wax Yoro Moussa la moo tax nga làkkatu jinne yi ñoo la wax bul génn mbuur toogal sa kër la te àdduna ñëpp la soxla la moo tax dooy dem Ndakaaru ak sëriñ yi naxaate ni ñu nekkee Ndakaaru bare yow nga ciy teg sa bët ci internet bi di ko gis ci télévision yi teewul yaa ngi toog su ruq lu xew lu tax nangu woo génn dem Ndakaaru wala dem waxewu ma ko lenn waaw waaye na ma yàlla baal maa mani ñoo bari
maama ni dañoo bari comme tey sëriñ laa tey na ma yàlla baal tey ku tëb rek ne sëriñ laa te sëriñ da nga koy tarbi ba maanaam ba nga nekk ko wala sinon bu la feeñoo nga xam ne lii feeñ na la parce que man wallahi ko ak weeru koor gi ñu nekk ni man bëgguma sëriñ. ah bon. waaw dama ko daw ba sonn moo taxoon ma def. waaw man leneen laa bëggoon li ma opté woon mooy football dama sa daan nekk nii ñëpp xamoon nañ ma si ñu bari xamoon nañu football Mbour fii waaye affaire damaa xëy benn bis ñu tere ma football ma bañ néewal sama tànk bi. ñoom. waaw après te kenn gaañu ma ci lañ ma ne bàyyil football bi ci lañ ma jox loolu mission yi waaye amul luñ dul def amul luñ dul faj moom dañ koy def bu baax. waaw faj jëwee nañ la ko dégg naa da ngay faj feebar bi nga xam ne Sénégal wala adduna bi faj ko ba wér pélëng leeragul muy jabet yow sëñ Moussa loolu da nga koy dëggal wala da ngay faj jabet. jabet dama koy faj. non waxuma faj tane de faj ba mu tàqalikoog nit. koy faj ba mu deñ te bu ma commencé traitement bi sax yow sa bopp da ngay lekk yàpp di def lépp te loo lekk day rees. jabet mel ni mi lekk yàpp. wallaay laa lekk ceeb. loo lekk day rees. sëñ bi ñi lay seetaan di jabet ci réew mi ba buñ la wooyee di nga assumer li nga wax. waaw bañ a assumer man kay duma la ku si ñëw kay man kay du ma la laaj dara. da ngay faj ba mu wér nga doogay fayee. waaye dama la bu fekkee yow laaj na sarax boo war a génn may la génne sarax bi ma faj la ba nga wër nga doon maa fay. te bu wéree du ñëwaat. waaw du fu mu ñëwaatee waaye da nga may fay nag. boo wëree da nga may fay te boo wëree ñëwuloo jabet bi da lay jàppaat man ragaluma loolu man du ma wër client parce que tamit. waaw nga baal ma si kàddu bi du bëri naan sëriñ si dañuy lekk seen xaalis dañuy lekk seen saa waaye du ñu wax client yi tamit ñu lekk xaalis sëriñ si parce que am na client xam boo leen liggéey la ba ñu gis doo leen gisati. waaw loolu tamit am na. doo leen gisati. waaw. boo leen liggéey ba ñu gis nii wallahi la asim doo leen gisati. te yow boo leen liggéeyee tey yi bu ñu profité bu liggéey bi yéexee tuuti ñuy commencé di la def lu ne ak di la vaar di def lu ne. waaw man loolu dama ko gis ba tàyyi. waaw waaye nag il faut que tamit ñuy ànd ak saafara di tey di xam ni adduna bi kuy naxee ak ku dul naxee yow mun a xam. Yoro Moussa borom jinne yi dëkk Mbuur ma répété ko waat ñi feebar jabet ci réew mi bu ñu ñëwee seet si la nga faj leen ba mu wér bu ñu wéree pare nga doog leen fay ñu doog lay fay loolu de leer na moom numéro yaa ngi ñu ci baal ci écran bi woo leen ko Yoro Moussa Sow lay wuyoo beneen bi moom mooy feebar bi nga xam ne moo di hémorroïde dem bay génn nga koy gis dégg naa ñu ne yow da nga koy wéral ba mu wér ba mu dagg ba mu dëñ ba feebar bi génn ci yaramam hémorroïde sëñ bi kay ñu ma faj kay bari ni nangu nga ma indi nit ko hémorroïde nga faj ko ma filmé lépp nga filmé ko ma faj premièrement bu ñëwee filmé ko ni muy mel ba mu wér ma faj ko mu wér loolu kay du problème mu doogay fay jabet tamit noonu nga faj ba mu wér ñu filmé nga doogay fay loolu kay tiituma ko loolu def naa ko ba tey waaw wàllum ngóor tamit dégg naa yor nga ci dama dégg am na benn produit boo xam ne ci wàllum ngóor lay yëngatu sëy Dakar nag bëri nay sëriñ yuy jaay ci wàllum ngóor waaye li nit ñi di xëy di def vidéo di ko dugg ci TikTok bi naan diw sëriñ diw daf maa nax ngóoram bi baaxut bëri na yaa ngi koy gis yow dégg naa yor nga benn produit boo xam ne boo ko joxee góor dina mel ni fitt gu mbër sànni ba noppi day sëy bu deful ndànk soxnaam moo koy bëmax ci kaw lal bi kon da ngay dëggal lool day sëy ba mu moytu moom kay jigéen du ko attan bu fekkoon koo xam ne sax seen bi day tuuti am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale comprendre nga dañ koy judduwaale nag awra bu ndaw waaw awra bu ndaw bi nga xam ne da ko fa tuuti boobu moom mënuñu ko yokk 100% mais mën nañ def loo xamante ni maanaam buy sëy jigéen yéen dina am plaisir moom dina am plaisir maanaam dina taxaw daal waaye mënuñu ko yokk ba mu yokk parce que moom la judduwaale waaw mën nañ def loo xamante ni maanaam buy sëy jigéen bi day gis boppam moom day gis boppam maanaam day yëg boppam ñoom ñaar ñëpp ku ne yëg sa bopp waaw comme awra bu mat rek te yàgg ci kawam trop parce que réew mi nag feebar bi leen gën a sonal nag sëñ bi mooy gaaw a yegg gaaw a yegg bi produit bi da koy faj da ngay dem bu baax yàgg ci lool waaw boobu moom ku ma ko jox moom macha allah boobu moom wax naa ko ñoo xamante ni ñoom ñooy waxal seen bopp de boobu moom doo gaaw a àgg daal mën ngaa def 2 heures temps 3 heures temps da nga ciy nekk bu baax a baax soxna si di bëgg kër gi di neex amul werante Yoro Moussa Sow yaa mën de yaa dool loolu moom man mën naa la koo seedal man Njaañaar léegi nag damaa bëgg comme ñu ngi ci àll bi nii tey moom damaa bëgg ñuy def ay révélation tey su ma la doon wax ni ñu ngi ci àll bi lan nga may defaraat ay démonstration ma gis ñu doxantuwaat nga wax ma ci garab yi lan lay faj par exemple ngeer gii ngeer loo ci mën a faj yow ngeer bii lan lépp ko ci mën mooy la ngeer bi ngay gis nii amul lu ma ci mën ci àll sëñ bi dafa ndànk ngeer bi ñun da nga daan soj ñun la jëlal ngeer waaw mais bokkul yow loo ci mën faj nga ni dafa am saar yi ñu koy jënd comme tey mi ngi mel ni tey li ma si génnee xaalis nii saar yooyu nga koy génnee
boo génnee saar yooyu bu fekkee feer bu mu doon jàngoro bu mu doon aajo bu mu doon si saar yooyu ak bu nekk ak saaram da nga koy jëndee léegi boo ko jëndee jeex na da nga après da nga koy am. ok ok. ngeer bi amul mu si mën lu nekk laa si mën a xëcc. lu mel ni ay asma yooyu di nga ko faj mënoo boobu de asma moom doon. koy faj kooku laa gën a yab. waaw sëñ bi nag ba lu ma wax nga ne mën nga ko nag. dere punu non xaaral. dere punu mënoo lu ma wax nga ne mën nga ko. seera yaa ngi dere punu. asma gi sonal nit ñi booy di jënd ay pompe xale jigéen yi. wallahi la asim dere punu mook asma dama ko yab dama koy faxas. ba mu set ci yaram nit doomu aadama. xam nga asma nawet lay dund comme bu xiinee nii. waaw. moom ci lay gën a dundee moom maanaam kooku day sonn bu xiinee nii sonn waaw wala muy waaw. waaw man xam naa asma xam naa asma. sëñ bi asma nga ne danga koy faj. ba mu set asma dama koy dindi de asma kay noonu laa koy yabee ak dere punu. waaye ndoxu siti moom mënoo ko faj moom boobu moom. waaw sëñ bi nag mënoo lu ma wax nga ne mën nga ko nag. doom yoo koy faj loolu man sax man loolu kii ma ñoom gars yi sama gars yi ñoom boo ñëwee ñoom ñoo la koy jox. ay ndoxu siti yi yooyu noonu feebar yoo xam ne doo ko laal la yow. ndoxu siti sama boy yi ñoom ñoo koy kii parce que loolu pour man daal garab la booy kii nii rek waaw loolu moom wax dëgg yàlla dama ko xeeb. waaw liggéey bu yàgg ci nit nag maanaam ñu jàpp nit liggéey ko ba mu yàqu àddunaam yàqu mënul liggéey mënul am lu baax maanaam nit ñu liggéey ko yow da ngay dindi liggéey ba mu set. dama koy toj dindi ko ba mu set li ñu gis bu bëggee mu toog sama kër benn fan teel a ñëw wala mu fanaan ma dindi ko ba mu sentir ni moom ni yaramam bi ni mu ñëwee woon ak ni mu muy delluwaatee boobu ba pare bu demee day gis bu jëf day leer. am na ñaan yoo xam boo ko defaree sax bala ngaa génn ñi la gëjoon a woo si njañ lay woo nga xam yow liggéey bi toj na. dëkk bi ni mu dëgëree nii ñi daan doxleetuñ nag commerçant yi jaayatuñ xam nga seen place yi bagage yaa nga fa demut xam nga mbirum àdduna bi sax waa showbiz bi artistes yeeg yu mel noonu mbëri pour nga am làmb wala pour nga am concert wala yëf yi doxatul nit ñëw seet si la nga defal ko ay sang affaire yu ubbeeku dëkk bi di neex na daan neexee mën na ne loolu yaa mën nga ko wala. bu baax loolu genre bay la rek bay la ubbeeku la rek am na bay la bu ko defaree. loolu garab yi nag am fekk rek ñu ko jëndee ça dépend si sarax yi ñu laaj. boo ko jëndee si àll bi ba pare waxuma nag dem fee naan la yebal la demal si marché ba jënd lii loolu ku koy def pour man boog sa xam-xam des na parce que dem si marché bi jëndal lii boole koog lii garab da nga koy fexe wër ko ba fu mu nekk. la mu laaj garab fam saar yi ñu ko jëndee. saar yooyu nag boo ko xamul doo ko jënd. boo ñëwee ci àll bi daa am saar yoo jëlee garab bu ne ak saaram. waaw dag garab rek dem sa yoon yomb na waaye garab bu ne dafa am saar yi koy jënd boo ko jëndee nag ba jënd ko ni nga ko war a jëndee laa ba jënd mot wallaay amul loo si mën a def amul loo si mën a def rek amul loo si mën a def da nga koy def loolu moom dafa wër. bi ngay faj ba léegi di ñaan yor jinne yoro Moussa Coulibaly borom jinne yi musuma gis ñu ne yoro am na problème ak client am porté na ko plainte wala ñu ngi koy vaar ci vidéo yi tey ñaan gii ngay def moo la dimbali moo yor sa teraanga oto bi ngay dawal nii moo la ko jox ka étage bi nga dëkk moo la ko may tey faj gu wóor gi ngay def mu leer na ni yow da ngaa mën ba man leer ma man Diagne Niar lan moo tax dooy génn di dimbali askan wi comme yow missionnaire nga parce que sëriñ yi naxe gis nga leen bari na mais yow yaa ngi toog ci ruq rek génnoo dimbali nit ñi rarement nga génn sax ci internet nii. waaw loolu tax nag nga waxee dëggal waaw xam nga suñu borom def na man ba ma duuri génn boobu léegi def na 20 ans. bi nga génn kay sëriñ yi génn nañu yi xewuloon booba. en 2000 laa génn. bi nekk xale bu ndaw am 17 ans en 2000. laa génnoon def ay kéemtaan nit ñi di kii. ba jamono yooyu si jinne lañ ma raa wooye man maa dindi jinne yi moo tax ñu naan yoroon waaye jinne lañ ma raa wooye jinne kese xam nga amul lu ma si déggul nag xërëm kat la nangam parce que jamono yooyu li mu doon def da leen a jaaxal. waaw ku si mel ni ay fay wax ak ay affaire yooyu wala gis nga sànq ku ci ñëwoon noonu. coow kooku moom maa ko fekkee. waaw dégg nga kooku maa ko fekkee nit la ku ñëw sa kër. voilà nga ni démb daal la ko nit yóbbu woon ci yoon. mu woo la wax la ko. nga ne ko buñ la fa téye ma xàcc li ma doon. wallaay loolu nga ko wax de. wallaay moom tey mu ñëwaat di sanguwaat sama wet nga ne ko nag dul demee noonu comme bàyyi nañ la bi mu demee alkaati bi jiite alkaati yi dana ko demal yow seen biir du ma ko laal demal. maa ko fekkee loolu ak sama weeru koor gii. nga ne ko sangul pour lu nekk sa yaram. tookee yeeg yooyu mën a wàcc. loolu moom maa ko seede man Diagne Niar fekkee naa ko léegi la. voilà léegi nag. waaw looloo tax nag ay jamono bëggoon nañoo génn si internet bi mais boo gisee bëgguñu see génn. waaw ay jamono maanaam comme tey jii ku tëb rek dugg na si internet teg say bagage teg mais man lii laa. liñ dem ba yàq métier bi. waaw liñ dem ba bëgguñ yàq. moo tax ngay bañ ñu raaxaale la ci ñi mun. merci beaucoup. ok te métier bi xam nga TikTok dafa yomb ku nekk rek mën ngaa wut sa portable ubbi sa TikTok. waaw yor sa métier bi maanaam waruñu koo yàq. parce que TikTok bi tey ak métier bi. média bi jamono boobu lañ toll. moom moo la mën a wane nit ki lim man
ak encore kuy jaay bu dee da nga jaay ay bagages lii moo la war a mën a waree ndax léegi toll nañ ci réew mi foo xam ne tey da ngay toog sa kër di jaay say bagages ba mu jeex te doo génn déedéet mais bu njëkk ba loolu amuloon bu njëkk ba par mag yi par lettre lañ daan def bind lettre ne dem leen ne dëkk sàngam diw de am na ko fi ne man na ko liiree am ko lu ko liiral waaw diw de nee nañ man na kon diw man na looloo amoon wala gis ko dox dem ñëw ne indil la client mais léegi da ngay faj nit sax mu wër dem gis ku sonn comme moom wala moom mu gënoon koo sonn sa fekk kii du ndaw ko dal doo ko nangoo yóbbu sëriñ soo wax nga ne ko mu ko yóbboo sama sëriñ ba kon day xam sama sëriñ waaw maanaam Sénégal dañuy denc lu baax dañuy denc lu baax ba dee ñu naan non kon amul ku ko faj voilà loolu problème bi na man loolu boo gisee ma gën a gën nii loolu dafa maa dal te sëñ bi nag il faut nga promettre Sénégalais yi waaw wax leen ni léegi bis ni ki tey waaw dootoo nëbbatu di nga feeñ non dootuma nëbbatu di nga ñëw Dakar di def ay plateau ci télé yi di ngay def ay sorties yu baree bari sous région bii sax ay Gambie ak yooyu ay Guinée ak Mali fu ne war nga fa mën a dem parce que missionnaire nga maanaam bu la yàlla mayee lii mu la may waroo toog sa kër sëñ bi boobaa après looy laaj ak suñu borom parce que am na ko xam ne feebar na yow yaa ko war a faj kon tey jii waxal sénégalais kenn bis ni ki tey di ngay génn lu bëree bëri ci Trace 221 ay plateau yoo xam ne ay seet lay doon ay plateau yoo xam ne ci wàllum wax ci jinne wàllum faj wàllum luxus yooyu noonu yëpp tey mën nañ ko xaar ci yow. day am te buñ ko defee jàmm ak salaam. buñ ko defee jàmm ak salaam si biir semaine yooyu dinañ jàpp benn bis ñëw si plateau ba maye seet ubbi ligne yi yëpp kii ñu wax leen ku si nekk sa sarax li nga war a génne en même temps comprendre nga wax leen li nga war a def ku ko xam ne dafa laaj sang ñu ne la lii nga war a kaay ñu sang la lii lañ war a defal te kuñ si defal lu dañ si kàttanu yàlla. buñ jullee ba noppi. waaw buñ jullee ba noppi waaw temps bi xat na suñ ko ñëw waaw waaye nag tey foofu tamit lay def base. waaw Dakar feneen base sa kër lay def base. jeex na Ouest Foire ci case des tout-petits bi fa ngay seetee fa ngay ñaanee fa ngay joxe produit yëpp. jeex na tàkk. léegi ban numéro lañ la mën a jotee yow soo xam ne bëgg na laa jot ñëw jëflanteeg yow ban numéro la. waaw 78. 78. 433. 433. 57. 57. 29 29. loolu mooy Yoro Moussa Coulibaly borom junne yi. sëñ bi kon ñu ngi ci àll bi léegi yow noo gis ñu def ko ma bàyyi la rek nga tàggatoo le temps ñuy duggaat demaat ci biir àll bi am yu ñu def ma ak yow. waaw loolu yaay xool rek. kon tey daal maay décidé. yaay xool rek sëñ bi luxus bii nga ne yéedil sëñ bi lii nga ne su ma ko jëlee nii du dem. du dem. sëñ bi jinne yi baa duñ ma woo. du dem téyel maa la ko jox. du dem. sëñ bi jinne yi laay ragal di jinne dara sëñ bi baa sëñ bi. wallaay lekkal bu suur na rees ak jàmm. sëñ bi baa du ma yeewu woo la. déedéet. déedéet. xam nga pour ma wax la rek xam nga nit ñi sax mën ngaa tàggatoo fi dem ñu ne voilà. nanga mag ñoom ñaar dille woon. du dil jañ waaw non pas dil sax. waaw comme ñu ne lii la luxus nii kon léegi demaat na beneen sens léegi nanga mag nanga bu la neexee ma taxaw luxusaat bu la neexee ma luxusaat leneen lu dul lii. dem loolu moom mënoo ko moom. acca. non mënoo luxusaat moom. waaw teel ma micro bi. waaye yéen teel ma lii yow teel ma lii. kii laa koy dénk gis ngeen ko mi ngi nii kii ndonga sëñ bi la sëñ bi nga ne da ngay luxusaat. waaw ah beneen affaire rek. sëñ bi lan la ma bëggal yow. waaw beneen affaire rek. sëñ bi fii laa ko jëlewul. léegi tàllal sa loxo ñu lii gis ngeen loxo bi nii dara nekk fi de lam yi dara new fi de ah dencoo ko fi xanaa dencoo ko non damaa bëgg mu leer rek sëñ bi waaw léegi acca ceet waa sëñ bi lii fu mu jógee saa léegi de sëñ bi léegi lii lam bi lii jaaro bi fii nga ko génnee ci ngeer bi léegi jaaro bi moom dëgg la mën a wax lan mooy njëriñam ni bëri na sëñ bi léegi tam naa faral di la wax waaw Sénégal nañ bàyyi yàqante surtout ci internet bi waaw surtout ci internet bi man li may gis su ma toogee li may gis neexuma looy gis maanaam lu bëree bëri laay gis loo xamante ni day gis moroomu jullitam di ko yàq moroomu jullitam te du yoon parce que nit ki boo leen bokkee ngeen bokk Sénégal nekk Sénégal day gis koo xamante ni sax dafa war a bon yow nga ñëw jéem ko bonom boobu nga jéem koo nëbbal di ko jéem a dindi par ndànk ba mu jeex parce que nit ku nekk matul ndax ñu yàlla sàkkee baaraam yi ñu wutee waaw noonu la nit ñi wutee kon buñ ne ñu ñëpp ñoo tolloo si jikko wala ñoo tolloo si kii rek loolu mënta ne il faut que ñuy dimbalante ñuy yërëmalante bu amul si dëkk bi rek dëkk bi du mën a neex parce que dëkk bi ñu fi tëdd dañoo bëri ñoom Baye Niass
ñoom Maam Limaamu Laay ñoom bu Dëbb Njaasaan ñoom Serigne Touba waaw ñoom Serigne Touba waaw yaa ngi dégg sama wasila yaa ngi dégg kon nag tey jii nit ñi nañ jéem a jël seen li nga xam ne moom la ñu am si soxor ñu denc ko jël li nga xam ne moom la ñu am si baax ñu génne ko dëgg naa dëgg dama bëgg ñu yéenante jàmm gis nga bu ñu yéenante woon jàmm wallaay la asim dëkk bi dina neex ba dañu jaaxal soxorante gee tax moo dëkk bi dëgër ko waaw soxorante bi moo tax parce que boo gisee coupe d'Afrique yi nga ñëwoon di ma laaj ma lay expliquer di la wax boobu mbir la woon maanaam boo gisee ma doon wax naan la kooku ma doon tudd bëggatuma tudd turam sax dama koy jàppale waaw parce que loolu dama gis ñu koy xeex te moom dafa ne Sénégal la bëgg mais bu nit ku ne bëgg naa Sénégal même bu defee mu échec encouragé ko waaw parce que moom Sénégal la bëggoon waaye bu la ne woon bëgguma Sénégal am na taxaw ne man Sénégal du jël coupe mais bañ taxee lu mu la dama ne du dëj waaw dëgg la moom laa yor ba à la fin waaw waxoon nga ma ko waaw léegi nag kon nag tey nañuy bëggante ñun Sénégal bu ñu bëggante woon lépp day neex billahi wallahi bu ñu bëggante woon li am fi du am fenn parce que fi gis koo xam ne dañ koy coow ay dëkk ay féticheurs yu garaaw waaye bu ñëwee fii ñun yoruñuy féticheurs ay jinne lañ yor waaye jinne jullit lañ dañuy julli dañuy woor dañuy wir ñun ngay gis nii tey ji nga gis fii tey loo xam ne tey buñ ko duggee xel wala buñ ko defee lii lépp day sotti kon nag tey jii Sénégal dañu war a bëggante macha Allah bëggante woon rek lépp ànd waaw na journaliste yi bëggante waaw ñëpp na sëriñ si bëggante na mbër yi bëggante ñëpp ñu bàyyi yàqante baaxul waaye bëggul loolu jërëjëf Yoro Moussa Coulibaly borom jinne yi léegi nag dafa am combat mag buy waaj a am dinaa fi ñëw seet si la nga wax ma koy daan d'accord muy diggante Modou Lo ak Sa Thiès combat royal la waaw Alburax ñoo ko tëgg aji Baye Ndiaye dinaa fi ñëw su ma fi ñëwaatee ñu def émission nga wax ma kan mooy daan loolu problème waajal ko yàgg say jinne waaw affaire yu bëri moom xam naa ko déet man mi fi ñëw ci Coupe d'Afrique bi nga wax ma li nga ma wax man est-ce que xam ne bokk naa ci ñiy tiitul woon ci seetaan gi parce que dama fay ñëw ñu waxtaan nga wax ma te bi affaire yi amee gis naa ni kenn vaaru la kon lamb jii di ñëw Sa Thiès ak Modou Lo dinaa fi ñëw nga wax ma kii daan benn problème jeex na